رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ حضر لنا في هذا المحضر والتعطيف بنظرة تأسي لنا وظفر. نرحب بضيوف الكرام، ألا هو ابن شيخنا وابن حفيد شيخنا الشيخ محمد الماعي علي سيسي، ونرحب أيضا بالشيخ محمد الحافظ النحوي. كلنا نعرف أن والده هو أول من لبى بالدعوة الشيخ من موريتانيا. نرحبه بحي الزهرة، حي كان اسمه طندبار، الحي اسمه حي الزهرة. نرحب بالشيخ النحوي، نرحب بجميع أولاد الشيخ، ونعطي الكلمة للشيخ محمد الحافظ النحوي فليتفضل مشكورا. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وقت بعد ما دوح ولف وقبة من شيخ سليم علي سيسي الموجود هنا، هو إن شاء الله يتكلم بلغة القلوب والأرواح قبل لغة اللسان. وكلام الشيخ ماحي سيدي علي سيسي الذي استمعنا إليه جميعا الآن دار بنا في سياحة معنوية حملتنا إلى الفضاءات الواسعة لرحاب دعوة الشيخ. استشهد بذلك بسياحة الشيخ في البلاد للوصول إلى العمل، واستشهد بذلك بما كان يقوله الشيخ مما يرجو فينا جميعا، والأمة قصدي فيهم ونسوقهم إلى البر الرحيم إلى هنا. وهذا الاجتماع في هذا المساء هو ثمرة من ثمرات بستان الشيخ، وهو بستان الآن انطلق من سنسان قبل ما يقارب 9 عقود من الزمن. سيدي الشيخ ماحي يوثق ذلك، واتسع هذا البستان إلى فضاءات الإسلام الواسعة في القارات الخمس، مترجما قولة الشيخ: إذا صار خير الناس سرت وراءه، وإن حل يوما فالمسير بعيد. ومؤكدا ما قاله الشيخ: أروم رضا الباري لنصرة دينه، وأبرز للجيل الجديد مثالا. فهنيئا لأهل هذه القرية التي ربطت اسمها باسم السيدة فاطمة الزهراء. وما أدرانا من السيدة فاطمة الزهراء؟ إنها نظرة الشيخ، وإنها بضعة الشيخ، وإنها بكر الشيخ، وإنها أم المؤمنين جامعة المعالي والمعاني والمحامد، وإنها إلى ما لا يتسع المجال له مما ينبغي ذكره. فإذا ارتبط اسمها بمكان لا شك أنه بإذن الله سيكون بلدة طيبة ورب غفور. وستكون هذه الدوحة، هذه الشجرة، هذا البستان شجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. فهنيئا لأهل هذه القرية بهذه التسمية وبهذا الترابط، ثم هنيئا لهم كذلك. ونحن مع الشيخ سيدي الشيخ ماحي سيدي علي سيسي مجمع السر ومظهر السر، حفيد الشيخ وسليل الشيخ سيدي علي سيسي، من هو ثاني وجود الشيخ
ولا يقتصر الحديث عنه بحمد الله إلى البنوة الحسية والمعنوية، بل الشيخ ماحي علي سيسة حفظه الله وأيده ونصره ودام عزه وعلاه وقد عرفناه لا يقول كان أبي، وإنما يقول ها أنا ذا. جمع الشرف بالبنوة ولكنه يجاهد يومه ونهاره، ليله ونهاره في السير على خطى الشيخ في الدعوة إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة. فإذا رأينا معنا الشيخ سيدي محمد الماحي سيسة فقد رأينا الشيخ الإمام حسن سيسة رضي الله عنه وأرضاه وهو من هو، وقد رأينا الشيخ تجاني الإمام أطال الله بقاءه، وقد رأينا فيهم سيدي علي سيسة ومكانته من الشيخ وإخلاصه له، وقد رأينا فيه السيدة فاطمة الزهراء التي كنا نتحدث عنها قبل حين، وقد رأينا ورأينا جملة واختصارا الشيخ. وعندما نرى الشيخ فقد رأينا الختم التجاني، وقد رأينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما الخصوصية الثانية والمحطة الثانية لهذه القرية المباركة إن شاء الله التي أهنئ أهلها فهو وجود سيدي الشيخ محمد المصطفى، الذي أحمد الله سبحانه وتعالى على وجوده هنا في هذا المجلس، نعمة من نعم الله تجسيدا لاسمه وهو سمي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتجسيدا لمراد الشيخ في سيدي ومولاي والدنا مظهر الشيخ وسره الحاج أحمد قدام رضي الله عنه وأرضاه، الذي كان سرا للشيخ ومظهرا له، ويتجلى ذلك ولله الحمد في أبنائه البررة الكرام وفي بناته. ومعنا هنا سيدي علي سيسة يص، ومعنا كذلك البنات الكريمات الفاضل الفضيات كل باسمه ووسمه، ومعنا سيدي محمد المصطفى الذي اختار أن يعطي من وقته الثمين لهذه القرية المباركة ليكون داعيا إلى الله على نهج الشيخ، وهو الذاكر والمذكر، وهو لله الحمد الشاب المجتهد الذي يمكن أن أقول عنه أنه بإذن الله من أولئك السبعة يظلهم الله في ظل يوم لا ظل إلا ظله، منهم شاب نشأ في عبادة الله عز وجل. الحمد لله لسيدي الشيخ مصطفى موجود الآن هنا على قرب من دوفان في هذه القرية المباركة، القرية الفاطمية، قرية الزهراء. وقد كنا قبل فترة من الزمن ندعو الله حيث كان يتعرض لما تعرض له في بريطانيا في الغرب. الحمد لله رب العالمين على استجابة الدعاء، والحمد لله على وجوده بين ذويه من الذاكرين والذاكرات، وجمع الله الجوامع ومنع الموانع، ذلك فضل الله، الحمد لله على ذلك، والحمد لله على كل ما أعطانا من نعم التي لا تعد ولا تحصى. إن كان لي ما أضيف إلى هذه التهنئة لأهل القرية فأضيف دعاء خاصا نتوسل جميعا إلى الله تبارك وتعالى في هذا الوقت أن يطيل لنا بقاء السيدة فاطمة الزهراء ويمتعنا بها ويديم عليها نعمه ظاهرا وباطنا، وتدوم لنا بركتها بكل مكان وفي هذه القرية على وجه الخصوص، وأن يديم سر هذه الأسرة دامت لها ولنا مشاهد المسرة في سائر أرجائها. وكذلك يطيل بقاء سيدي محمد الماحي ويعينه على نهجه بالدعوة وهو يمثلنا جميعا هنا ولبنا، وأن يعين سيدي محمد المصطفى على هذه المهمة التي جاء من أجلها هنا إلى هذه القرية، إلى هذا البلد المبارك، أن يكون إن شاء الله داعيا أن يعمر المسجد بالذاكرين الله كثيرا والذاكرات بالركع والسجد، أن يعمر أن يكون المسجد عامرا بتلاوة القرآن كما فهمت من كلام سيدي محمد الماحي، أن تكون هنا دارا لتعليم القرآن للأبناء، وأن يكون هنالك غير ذلك من الملحقات التي تترجم شعار الشيخ
فكان ذات مرة الشيخ الوالد الشيخ النحوي رضي الله عنه وأرضاه السابق الأول يقول للشيخ شعاركم والذكر والذكر. فقال له الشيخ يقول له شعار أصحابكم الذكر والذكر، أي الذكر ملازمة القرآن والذكر ملازمة الذكر، لأن أصحاب الشيخ عرفوا في زمن البيضة وفي أيام كوس الأولى عرفوا بأنهم كانوا يكررون الله الله الله، وكان الشيخ يقول آنذاك لما يشاهد الوالد قائدا لذلك الوالد يقول نار وحنقدق نار وحنقدق. هذا الشعار الذكر والذكر أجاب الشيخ معلقا على كلمة الشيخ الوالد قائلا والمساجد كما. أرجو أن يتحقق هذا الشعار في هذه القرية، المسجد وذكر الله تبارك وتعالى والقرآن، المسجد والقرآن ودوام ذكر الله تبارك وتعالى. أسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون هذه القرية عامرة وأن تكون مقصودة وأن يكثر الأرزاق فيها وأن تكون البساتين الحسية والمعنوية مليئة بالخلاص الظاهرة والباطنة. والوفد الذي جاء معنا سواء من موريتانيا أو المدينة منه السيدة خديجة السيدة أحمد دامي، وهي إن شاء الله ستكون لها عناية خاصة بهذا المكان مترجمة بذلك علاقتها بالسيدة فاطمة الزهراء أولا وعلاقتها بسيدي محمد المصطفى. ونحن جميعا إن شاء الله نرجو من الله تبارك وتعالى أن يعيننا على الاهتمام بكل مقاصدكم سواء بالدعاء عن ظهر الغيب وسواء بالأسباب. وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ci gàttal ñu ngi jotali kàddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamed El Hafiz mi ngi doon déglu léegi jazaahullahu xayran wa taala baqaahu wa rajaaba sihhatahu ballagahu mutamannaahu. gannaaw boo xamee ne nuyu na dëkk bi mu ngi tàmbalee ci ngant lu ne moom duy wax olof, waaye fekk na ñun ñiy wax olof mu ne jottali nañ li nga xam ne xam na ne moom la bëggoon a wax na ci kontaanteem ci fekk lim fi fekk ci njabooti baay nga xam ne seen itte mooy itte Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moom mooy oote jaam yi jëmee leen ci péeb yàlla bi tedd bi. ndax Baye moo wax ci ay woyam ne wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadrati albirri rahimi ilahina wa taalamu hal fi lxalqi ahnaa mada dahri minni wal bahidu kama dana. Baye mu ne Baye miy wax ci woyam ne xeeti yonantu bi suma jubluwaay ci ñoom ñëpp mooy ommat leen jëmee leen ci péey yàlla bi nga xam ne moom mooy rahimu mooy aji yërëm. te mu ne jubluwaay boobu mu am ci pays ci xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku jege ak ku sori moo ci emoo ci ñoom. mu ne man loo gis ci mbindeef yi ku yërëmee mbindeef yi comme ni ma leen yërëmee. kon loolu ba tey mu ngi tarjama mu ngi firi di tax Mouhamadul Moustapha ñëw ba fii tànn mbooloo yi nga xam ne ñoom la tànn fii ndax xam na ne mbokkoo gi maamam doon junj dëgg-dëgg ci jullit ñi rek la nekk. mu ngi jumootim ci baytu Baay bi nga xam ne maa ko wax sànq ne Baay waxoon na ne dafay tukki ci dëkk yu nekk ngir gis bëgg-bëggam ci yàlla te bëgg-bëgg bu màgg la moom mooy mu gis rek koo xam ne ku mën a defaru la mu defar la. mu ngi ñaanal dëkk bi nga xam ne mu ne ñi ngi ko Mouhamadou Moustapha mu ngi ko lënkalee ak Seyda Fatimatu Zahra mu wax ne moom loolu gis ne ci loolu ne loolu junj bu mag la ci barke ndax mu ngi ñaan yàlla sax ne baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur li nga xam ne moom la yàlla ñaar waxoon ci sëba te Baay ñaanoon madinaam gi mu mel noonu ñu xam ne dëkk bi buñ koy lënkale ak njabooti Baay dañoo bëgg mu mel ni Medina Baay meloon te Baay dafa waxoon ci madinaam gi ne madinati ka saba'in adimha wa aksiranna xayraha wa sunha sama medina gi nanga ko desal mu mel ni sëba nga xam ne yàlla moom la melal ne laqad kaana li saba'in fi maskanihim aaya jannataani an yaminin wa shimalin kulu min rizqi rabbikum baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur. boobu ñaan la Cheikh Hafiz ñaanal ba tey dëkk bi kon mu ngi koy ñaanal mu donnu Medina
yonent Madina ak Cheikh Ibrahim googu nga xam ne ci doon Madina yonent bi waaye Baye ñaanaloon na ko mu mel ni saba yi meloon te du tasaaroo comme ni saba yi tasaarooxee muy dëkk boo xam ne dañ fay jaamu yàlla muy dëkk bu teey ak borom buy jéggale dëkk bi teey mooy wërsëg yi am waaye borom buy jéggale mooy jaam yuy topp seen borom di ko jéggalu buñ ko tuub buñ ko moyee jaam yu mel noonu ñoom ñooy nekk ci dëkk boobu loolu la ñaanal dëkk bi mu nekk kenn ci dëkk yooyu nga xam ne dana nekk ponk ootee jëm ci yàlla comme li mu wax ne déggee na ko ci suñuy wax ndax luy junju ne dëkk bi dañuy ñëw fii pour gën koo dundal fi daara dundal fi jumaa dundal fi jàngukaay ak xeetekaay mu ne te loolu mooy li nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim ak mbooloom ci loolu lañ nekkoon ndax doon na wax baayam ne ko ñun suñu shi'ar moom mooy zikru mooy alquran ak tudd yàlla alquran ci turi alquran yi zikru ci la bokk wa innahu la zikrun laka wa li qawmika sawfa tusaluun yàlla ay wax yonent bi ne ko alquran ji fàttali la ñeexal la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñeexal saw ñooñ waaye ak zikru bi nga xam ne moom mooy tudd yàlla li nga xam ne moom mooy doon li ñu xàmmee mbooloo yi bàyyi waaye ak juma mu rax ko ci mu ne ak juma te bàyyi ci ay julleem ak ci ñaanam ñaan na gannaaw bu mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi salaatullahi wa salaamuhu wa tuksiru fi kulli bilaadi jawaami'i gannaaw bu mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne gannaaw julli ci yonent bi ñaan dafay nangu lan la ñaan foofu mooy yàlla na nga bëri ci dëkk yëpp su may juma kon nag dëkk bi ñu ngi yaakaar mu am cër bu lëw ci barkeeg ñaan googu am cër bu lëw ci mellal mbooloo yi Cheikh Ibrahim ñi nga xam ne luñ leen xamee mooy jàng ak jàngale ak jaamu yàlla ak jëriñ jaam yi ndax moom dafa waxoon ne soxbatuna fillahi wa naaji minna yaaxudu bi yadi axihi dafa waxoon ne suñ kàndoo ñun ci yàlla rek la ñaar ñu àndoo ci yàlla nag ku mucc rek jàpp ci loxol moromam waaye mu ngi kontaan tim gannaaw fekk gi nga xam ne fekk na fi Mouhamadul Moustapha muy koo xam ne mu ngi ak i magam yi mu fekk yëpp ñiy dox ci jéem a dëggal li nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmed mi nga xam ne moom mooy seen waajur nga xam ne mbóot la ci mbooti bàyyi waaye feeñu waaye bàyyi la ndax doomam la deretam la waaye mas na di tukki bàyyi bindal ko leetar def ca leetar ba ne xam ngeen ne doom mbooti bàyyam la doom yu nekk mbooti bàyyam la waaye moom am na ci loolu cër bu lëw ndax bàyyi ci boppam moo ko bind ci loxoom ndax ne al waladu sirru abihi kon nag mu ne mbóot moomu nga xam ne moom moo nekkoon ci moom ba tey ci loolu rek la ay njabootam di dox muy góor ñi muy jigéen ñi ba tudd na ñi fi nekk ci ay doom muy jigéen bay wax ne ki nga xam ne mooy soxnaam nga xam ne mu ngi ànd ak moom xam na ne du ñàkk jàpp ci dëkk bi taxaw ci taxawaay boo xam ne dana dimbalante ñoom ci wàll yëpp ngir lënkale dëkk bi lënkale ak Fatima Zahra waaye ak lënkoo gi nga xam ne Mouhamadou Moustapha moom la lënkoo dëkk bi te loolu mooy tekki rek lënkoo Madina Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ñaan na fi ñaan yoo xam ne jaroon na mu ñëw ba fii ñaan ko jaroon na dajee bi am ndax nit bu baax la doomi nit bu baax la shérif la waaye tukkikat la tim ci tukki la nekk nii te du'aa'ul musaafiri mustajabun kon nag loolu yëpp doon nañ ko am bu taxutoon nag jamono moo soppeeku ñu mel ni ñoom buñ duggaan ci dëkk yi dëkk yëpp dañuy eetante ñëw pour dajale leen addiye ndax deret yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam waaye bëgg giñ bëgg bàyyi ak jeex giñ jeex ci ñoom moo tax ñoom summeeku nañ ci loolu yëpp xoolatuñ loolu yëpp waaye yàlla jox na leen lu ëpp loolu yëpp tim yàlla ku ko jox sa bopp mu jox la boppam kon nag nañ góorgóorlu ci kàndoo gi nañ góorgóorlu ci dëkk bi nañ góorgóorlu ci kóllëre gi nga xam ne yàlla moo ko mayee ci baaxam ndax Cheikh Moustapha romb na dëkk yu bëri fu mu fa wàccoon rek ñu ne doomi Cheikh Ibrahim moo fi ñëw ahlan wa marhaban la ñuy wax yàlla moo leen jagleel loolu ngeen xam ne yàlla moo leen jagleel loolu ngeen sàmm ko bu baax sant ko bu baax ndax sayyidatuna Aïsata wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne na ngeen rafetal ni ngeen di dëkk xéewal yàlla yi ndax néew na buñ demee jël sihaar xéewal yàlla ngi nii yàlla nañ dëkkoog moom yàlla nañ rafetal dëkkoo gi ñi ngi ñaanal tim Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne ñëw na ci dëkk bii moom it yàlla defal ko tawfiq
ba nga xam ne lépp lu dëkk bi di séentu ci moom di ko séentu ci ku bokk ci maamam muy jubale muy jàngale muy xamale muy dundal dëkk bi ci lépp loo xam ne dëkk bi soxla nañ ko ci zaahir ak ci baatin yal na yàlla def loolu te loolu rek lañ yaakaar ci yàlla te yàlla nga wax ne maa ngi sama njortal jaam bi ci man njort lu baax bokkut ak mébét def li nga war a def njort la ca war a tegu loolu mooy njortu ana inda zanni abdi bii yàlla mu ngi ci njortal jaam bi ci moom loolu nag kon njort loolu yàlla du ko neenal mukk allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam